teertul ko ganam yu tedd yi jóge ci son excellence monsieur le président de la république nouvellement élu muy monsieur Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni soob na yàlla dénk ko responsabilité bu mag te moo di mu diriger notre cher pays le Sénégal. yàlla dogal mook mbooloo mi mu àndal déggoo gu rafet gu yiw gu tedd gu sell moo tax yàlla yéege ko waaw ndax ñooñu ruhamaa u baynahum dañu yërëmante seen biir ormalante seen biir respectante seen biir su sorxo amoon ak xëccoog réeroo kon Sénégal dugg ci guta waaye pare nañu bu yàgg ne ñun ki ñu yaakaar ni suñ ko dénkee liñ ko war a bi ñuy séentu mooy Bassirou mi nañ ko dénk defe naa ni moom la xaritam doomu ndeyam waxoon muy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. loolu c'est une grande leçon de la fraternité et de la cohésion et de l'entente sociologique, psychologique et sociale entre les membres d'une seule équipe et d'un seul groupe et d'une seule famille. moo tax ñun Sénégalais yi il faut que entente boobu ñu am ko suñu diggante bañ a xëccoo bañ a xeexoo bañ a réeroo bañ a ŋaayoo su ko defee loolu moo waral tey ñu lay teertu ñun ñëpp ak ñi ma tudd ci turu xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy sa wajur sa papa sa xarit mu bokk ak yow bokk ak sa papa ak say maam ca Jolof ay maamoon bokk ak say maam ca Jolof tabaarakallaahu ngay ministre yàlla dénk la ko jaarale ko nag ci son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga mu ànd ceeg monsieur le premier ministre Ousmane Sonko nga ñëw ànd ak sa natongo sa frère sa xarit di suñu rak comme ni ko sëñ Mansour Sy mi waxee muy monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Dièye comme ni ko sëriñ Moustapha Sy waxee ne sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo ko teg ci luppam ci ndigalu waajuram bu baax ba ne tëf ne Cheikh na Tijani Al Maktoum ibnu Cheikh Khalifa Abi Bakrin Sy kon yàlla la muy def du hasard sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na ñi dul nangul yàlla dogalam ñoo naan hasard alors que tout est préécrit préétabli yàlla ba muy bind na ko ca xalam ak lawhul mahfuz bu yàgg soog a déroulé activités yi ci àdduna bi kon ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Babacar Mansour